jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey ji nag ni ngeen koy gisee ñu ngi waat file ci hôpital Philippe Maguilène Senghor ci liggéey bi nga xamante ni sekkal nañu ko ñun ak waa hôpital bi muy ñi nga xamante ni dañu fiy ñëw daal di ñàkk seen bakkan te kenn du xam seen ay mbokk loolu moo tax tonton Aline daal ñu fiy wooluwaat ci ki nga xamante ni moom moo fi nekk ngir ñu mën ko jàppale moom tamit mu gis ay mbokkam ndax ki ma koy waxee saa su nekk képp koo xamante ni génn nga àdduna rek li ngay bëgg mooy daal di lay jullee ñaanal la daal di lay jébbal ci sa kër gu mujj kon nag ku nga xamante ni génn na àdduna kenn xamagul ay mbokkam loolu day metti loolu moo tax ñuy jàpp ci liggéey bi ngir ñoom tamit ñu mën a gis seeni ay mbokk am na koo xamante ni nag mu ngi fii kon ñi nga xamante ni yéenay seetaan di wéy di partager vidéo yi toog leen ngeen seetaan bu baax ndax ki nga xamante ni moom moo fi nekk aussi mën a gis ay mbokkam ngir ñu mën ko jël si daal di koy jullee moom tamit jébbal ko ci këram gu mujj dañuy dugg ci biir rek daal di gis ki nga xam ne moom moo fi nekk xool ba xam ndax góor la wala jigéen la yan situation yi la fi ñëwee maanaam yan situation yi la ñàkkee bakkanam loolu lépp tonton Aline dina ko daal di expliquer ak xaalil bu baaxee rek nga daal di may topp ma dugg ci biir hôpital bi gisee ak ki nga xamante ni moom moo fi jërëjëf mbokk internet yu safoo di seetaan site bi di wasaare ni lañ leen ko waxee tey ñu ngi waat file ci hôpital Philippe Maguilène Senghor ci cas yi nga xamante ni mu ngi fi faral di am ñu ngi toog ak tonton Aline dañu koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di wasaare bu ko defee ñu daal di xoos dugg ci waxtaan bi tonton Aline ñu ngi lay nuyu. mais maa ngi lay sant di lay gërëm di nuyu waa internet yëpp ñu ñuy seetaan donc maa ngi leen di jaajëfat vraiment émission yi nit ñi ñu ngi koy seetaan et puis am na njëriñ pour askan bi waaw. dañu ñëwaat fii ci beneen cas boo xamante ne nii mu ngi fi koo xam ne dafay daal di ñàkk bakkanam moom aussi kenn xamul ay mbokkam ndax mën nga ñu ñëwalaat ci kooku tamit naka la fi ñëwee. voilà effectivement ajuma gi bu ñu jullee ajuma ba pare entre 16h ak 17h la ñu sapeur pompier indil benn mag la sax war na am ay 50 ans. waaw ku mu indil ñu ko mun na dafa am accident si péage si kii bi lu mu tudd autoroute bi accident de la circulation donc bu muy ñëw fekk ñàkk na bakkanam ba pare ñu indil ñu ko wàcceel ñu ko fi waaw ay 17h 17h 16h30 17h vraiment heure yi lañ ñu ko indil waaw bu ñu ko indi dafa doon jéggi bu mu doon jéggi la ko oto jël mu ngi ko jëlee sur le champ la ñàkk bakkanam waaw. nga ñu wax bi nga xamante ni mu ngi fii ñëw naka rek la solo. donc moom vraiment dafa parce que sol na quand même mbubu mun ma ko xàmmee mais nag ku am taxawaay la tuuti te am na kawar je pense que loolu la ñëwee vraiment quand même muy ñëw na ñàkk na bakkanam vraiment ñàkk na bakkanam waaw. muy sapeur yi di ko indiwul leen loo xamante ni mën nañ ko ci xàmmee carte d'identité téléphone wala leen loo xam ne mën nañ ko identifier. non bu mu ñëw indi luñ ko mun identifier benn mandarga daal amu ko si donc vraiment loolu tax nag ñi woo yenn waa Wassare pour ñu mun a dugal image bi su fekkee gis nañu mbokk yi ñëw jël corps bi waaw. d'accord mën nañu xam oto bi nga xamante ni moom moo ko fiir jamono yi anamu dafa daw wala yoon daal dina koy teg loxo. tey suba rek. waa sapeur woon nañ ma ñu ne ma pour ñu denc corps bi après ñu dem def autopsie mais ku ko fiir mu ngi ci loxo yoon waaw gis nañ ko mu ngi ci loxo yoon waaw. bon non parce que jotuma xuus ci loolu man ak moom parce que loolu comme yoon mooy def enquête bi ñoom ñoo nekk di def liggéey boobu ñun lu ñu mun def rek mooy wàllu santé rek waaw. ku yem la quand même ku yem la waaw. léegi seen mbokk mi suñu gisee vidéo bi ñu xàmmee ko nañu ñëw centre de santé Philippe Senghor sama numéro 77 537 77 32 77 537 77 32 donc vraiment suñu ñëwee fii aussi tamit suñu laajte jaata rek amul benn problème dañuy suma agent yi dinañ ko indi mbokk bi si man suma bureau pour au moins suñu mun jël seen corps waaw. non foofu nag dinaa remercier docteur Abdou Karim Diop suñu médecin chef du centre de santé donc muy médecin chef de district bi donc moom aussi tamit jox nañ digal ne yii su amee moom bu kenn fay dërëm nañ leen accompagner gratuitement waaw dañuy fay dërëm nañu ñëw jël seen corps ñu accompagner leen parce que lii métti na trop parce que koo xam ne que daal
nga am mbokk boo xam ne dafa ñàkkam bakkanam si anam yi donc loo mun def accompagner ko di koy laaj xaalis moom loolu du yoon vraiment c'est gratuit nañ ñëw jël seen koor te ñu fay dërëm waaw. am na ñoo xam ni que vraiment ba léegi seen mbokk yi ñëwuñu am na ko ñoo xam ni que seen mbokk signalé na ñu ngi leen di xaar suñ ñëwee ñu jobal leen seen koor am na ñoo xam ne ko sim suñu yàggee si morgue tam dañuy ñaan leen digal procureur mu jox ñu digal ñu pour ñu denc ko denc bu mucc ayib sinon rek da ngay xam ni que vraiment yenn koor yi yàggee aussi tamit vraiment te nit ñi dañuy soxla morgue yi parce que tamit am na ñoo xam ne que dañuy soxla morgue su yàggee rek dañuy laaj digal kii procureur mu suñu joxee digal dañuy denc leen waaw. di leen di ñaax rek ñi éviter plage yi di dem sangu ay géej et puis tamit képp koo xam ne aussi tamit gi jur nga sa doom aussi tamit da nga koy saytu aussi tamit soo ko gisul aussi tamit 24 heures aussi tamit au moins ab site yi bëri na léegi nañuy lancer message parce que tam mun loo toog 24 heures 48 gisoo sa doom ba pare nga nekk dal xel vraiment loolu aussi tamit conseil boobu laay def parents yi dañuy bàyyi xel ci seen doom yi et puis tamit ñi sàmm seen askan et puis tamit ñuy encourager boy aussi tamit ñuy toog parce que tamit suñu amee temps libre nii rek bu booba dañuy errer donc nañ leen wut métier ñu wutal leen métier ou ba ñu encadrer leen quoi conseil boobu laa jox parents mais yombul nag parce que parents aussi tam dañuy dem wuti liggéey daan seen doole vraiment xale yi aussi tamit maa ngi leen di yedd nañu éviter plage yi quoi ak géej bi nañu éviter géej bi parce que géej bi aussi tamit vraiment amul sécurité géej amul sécurité donc maa ngi leen di conseiller rek nañu góorgóorlu toog et puis tamit moytu plage yi quoi voilà. di leen di gërëm di leen di remercier yéen waa Wassare di leen di remercier parce que aussi tamit ce n'était pas évident chaque fois su ngeen woowee ngeen ñëw lancer message bi dans le centre positif di remercier aussi tamit seen directeur Bassirou vraiment merci Bassirou aussi tamit ces éléments yi ñu ngi def liggéey bu mucc ayib di remercier aussi tam suñuy ministre docteur Xemes vraiment moom aussi tamit si ndigalam lañ fi toog parce que tamit communication la ñuy def donc ñun aussi tam ñu ngi koy remercier bu baax parce que moom mooy suñu kilifa tey ak personnel centre de santé bi yëpp Philippe Senghor parce que ñu nekk tamit si morgue bi aussi tamit maa ngi leen di remercier parce que tam liggéey bu rafet la ñuy def ñu ngi toppatoo niw yi donc même suñu leen di denc aussi tamit dañ leen di denc si mucc bu ayib donc nécessaire yëpp dañ koy def di leen di jaajëfal xam naa ba beneen yoon. voilà effectivement tamit ñu may seetaan si YouTube maa ngi leen di gërëm di leen di sant parce que bon lii moom ñàkk pexe rek moo tax moo koy def ngeen comprendre ma aussi tamit parce que lii su ma dugalee image yi vraiment c'est tout juste rek pour nit ñi ñëw jël seen mbokk yi ñoo xam ne que dañ ñàkk seen bakkan des fois nag aussi tamit am na yenn conditions yoo xam ne dañuy nettoyer néew bi def lu ñu mun mais day dina des tuuti deret quoi pour ngeen comprendre ñu rek c'est pas de notre volonté di def lii quoi donc c'est tout juste pour lancer message la nit ñi mun jël seen motuwaay mun ñëw jël seen ay corps donc su fekkee tamit def nañ loo xam ne que aussi tamit c'est indépendant de notre volonté on s'excuse ñu ngi jégalu quoi mais ñun dañuy bugg rek képp koo xam ne que am nga mbokk boo xam ne réer na la ou bien mu ñàkk bakkanam nga ñëw au moins jël ko si mucc jël ko et puis tey ko denc ko sutural ko loolu la rek du jël voilà loolu moo tax ñu nekk fi tey voilà. merci. jërëjëf mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wassare nii lañ leen ko waxee woon tey ñu ngi woon toogaat ak ki nga xamante ni moo di tonton Aline file ci hôpital Philippe Maguilène Senghor ngir cas bi nga xamante ni mu ngi fi moom aussi benn waay la boo xam ne dafa daal di ñàkk bakkanam ci autoroute bi moom ay atam mu ngi toll ci 50 ans waa ji nag mu ngi sol benn lacoste bu blanc tubéy bu noir la sol benn morceau bu weex la defee li nga xamante ni moo di ceinture bi képp koo xamante ni yaa ngi seetaan li nga xamante ni moo di image bi to xàmmee waa ji rek mu ngi fii ci hôpital Philippe Maguilène Senghor nag waa ji accident la daal di def vendredi nag la ko sapeur yi daal di indi fii ay booru 17h 18h waa ji nag mu ngi fii ci hôpital Philippe Maguilène Senghor képp koo xamante ni yaa ngi seetaan image bi rek mën nga ko ñëw jël si ngir ay mën nga partager li nga xamante ni moo di vidéo yi ngir ay mbokkam moon ci jot daal di koy jullee ñaanal ko jébbal ko ci këram gu mujj ndax ku nekk loolu ngay sàkku boo génnee àdduna ñu daal di lay jullee jébbal la ci sa kër gu mujj loolu moo tax ñuy def li nga xamante ni moo di vidéo yi di rafetlu bu baax a baax seeni commentaire ak seeni wax yu rafet ndax yaakaar naa
naa ne yenn saay ci seen i ay commentaire moom la ñuy rectifier suñu ay wax kon dañuy sukkandiku yenn saay di xool seen i commentaire ngir mën a defaraat suñuy toogaay ñu leen ciy remercier bu baax a baax di remercier Xaalis sama doom ji di remercier tonton Aline di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah ak yeneen actualité ak système taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi jaajëf